asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi fii ci Darou Mouhty taxaw ak coordonnateur bu Pastef ak sëñ Mara Niass ku nekk gis na liñ doon def fan yi yëpp mooy di def karawaan ci wër réew mi pour soutenir suñu candidat Bassirou Diomaye Faye waaye bi ñu ñëwee léegi Darou Mouhty dafa am lu fi xew mooy tentative d'assassinat bi may wax nag nekkul loo xam ne dañ koy wax nii par politique mais vidéo yi ñu ngi fi. vidéo bi nga xamante ni Modou Diagne Fada ñun yëg nañ ni wut na ay nerveem taxaw buntu këram ba kidnappé kenn koo xam ne ci ñun la àndoon jigéen bundu xatal ko ba mu ñëw moom Modou Diagne Fada ci boppam na nekkul lu ñuy laam-laamee moom ci boppam moo ñëw di ko enquêtal boppam naan ko looy wut sama koñ ak sa bracelet yi nga takk. bi ñu demee provoqué ñu ma ne leen boobu maa ngi yor micro bi ma ne bu leen tontu provocation parce que élection yi ni ma ko gisee dañuy gagné Darou Mouhty te ku xeex dañ ko yàq. da ngeen ko déglu ci live bi nga xamee ne loolu am na mu bàyyi ko bi muy ñibbi man ñii la bëggoon a rey. te dinaa leen wan preuve leer nañ ñi dinañ ko teg nii ci vidéo bi mooy sama oto day daw ci tali bi mu jël ñaari pick-up làq ko ci koñ ba sama oto toll jub ko mu daw 100 mètres baare sama oto ci digg tali bi xam nga kon damaa war a freiner beneen oto bi daw 100 mètres bëgg a foncer ci sama kaw yàlla moo ma dimbali sama sëfoor bi oto bi njëkk a foncer rek xamoon nañ ne dara mi ngi ñëw mu dévier jàll. loolu bi nga xamee ne rëcc naa leen parce que foncer nañ sama kaw oto dañoo jël balu fetal tiire ko balu fetal yi dinañ leen ko wan ci vidéo yi ngeen gis ko nii ñuy tiire. bi loolu amee ñu wàññi ko topp ful bi Mara Niass mii dañ koo dóor ay xeer bari na lool ñu blessé ci ñi ma àndal ay jigéen ay góor ay nit ñu tiit jóge ci kaw kippi ko bi daanu parce que bala fetal yi ñu doon tiir la toj nañ sama oto toj nañ oto coordinateur bii taxaw te lii ma leen wax nii nag maanaam moom gumba jàkka jaa ngi noonu nodd neex na baat jàkka jaa ngi noonu parce que ñi ko def ki ko commandé mooy Modou Diagne Fada nëbbu ko làqu ko ñetti oto ñoo ko def ñetti oto yooyu kenn ku ci nekk chauffeur ba ko doon dawal xam naa la xam sa ndey xam sa baay xam seen kër liste baa ngi fi dinaa jaar ci seen tur ñoom ñëpp ki nga xam ne moo ma tiire baro fetal man xam naa ko te bu ñëwee buñ dinaa yóbbu enquêteurs yi ba ci kër ga ba wan leen moom mooy kan xam naa ko bu baax xam seen kër xam ndeyam xam baayam mbooleem ñi àndoon ci mbir mi ñii di sànni xeer ak lépp ñun xam nañ leen parce que Darou Mouhty lañ dëkk tañ kenn mënuñu fee réer beneen preuve bi ci am mooy Diagne Fada téléphoné na ci bis bi ci saasa borom kër gi ñu taxaw muy Cheikh Abdou Mbacké naan ko Cheikh Bara dafa ñëw sama kër di ma song moo tax ma tiire koy fetal kon moom yow mii téléphoné na la kon moom weddiwul ne moo def jëf ci léegi nag liñ bëgg mooy dañ jóge fii ñu nekk dem Dakar pour évacuer ñi nga xam ne dañoo am ay damm-damm ak ay blessures ci suñu ñun parce que dafa bari te fii il faut ñu yóbbu leen ñenn ñi la daan ñenn ñi principal kenn ku nekk fi ñu la war a yóbbu suñu paree suba 17h dinaa amal conférence de presse boo xam ne man ak coordonnateur mi ak Mara Niass ak Lamine Leero ak témoins yi nga xam ne ñoo ko fekkee ñii nekk ci ay am ci ay gaañu ñenn ñi toog ñii gis ko ku mel ne Mor Parkin ak ñëpp ba ci Lamine Niass ba ci Ndiaye Touba ba ci général ñëpp ñu ko fekke ba ci Nooru Laay ñëpp dañ ko fekke loolu suba incha allah danañ ko def te vidéo yi nga xamante ne yëpp ñu ngi koy wax yenn yi danañ ko teg ci kaw kii bi bu subaa tamit nervi yi yëpp dinañ tudd seen turu ndey ak seen turu baay te Modou Diagne Fada bi c'est pas la première fois politique jaral ko mu rey rayoon na fii sama rakk man rakki man numbi mii lan nañu daaru mii ngeen di dégg rakkam Diagne Fada ko rey 2007 fii ci Darou Mouhty kon buñ doxaatee ba tey Modou Diop la tuddoon tey jii bu doxaatee mu ñëwaat bi bëgg a rayaat ay nit dañ ne loolu xam na mais nag tey la Diagne Fada di mujj a rey parce que dinañ ko defal plainte boo xam ne collectif la képp koo xam ne victime nga ci sa oto yàqu na ci wala ñu gaañ la ci danañ ko am man dinaa def sama plainte collectif suba dinaa woo sama avocat maître Moussa Sarr ak maître Abdourahmane Diallo li ci yoon bëgg dinañ ko def su fekkente ne jàpp na ne parce que bi am mbir mi amee rek gendarmerie li ñu njëkk a def mooy dem di garder këram pour bañ ñu attaqué ko jërul ñu koy garder parce que ñun duñ ko def dara duma yi ñu ko war a duma le 24 ca ngoon lañ ko koy def ci bureau de vote lañ koy duma ñun li ñuy xeex nañ ko Macky Sall ba pare Diagne Fada du ñu yëngal waaye na xam ne bu fekkee dafa jàpp ne nguur gi da koy protéger
maa ngi koy waatal ci barke borom Daaru Muxti fii ñu toog élection yi premier tour lañ koy gagné billahi wa rabbul kahbati te Diagne Fada bu paree bu fekkee nguur gi ñoo koy protesté bu ñuy demee dina xam ba xam moom day fetalaate wala day royaate li ci des nag man la ak moom su fekkente ne jàpp na ne man moom dafa mën a jël sama bakkan billahi wa rabbul kahbati Diagne Fada dootoo jël bakkan. suba conférence presse ban heure la. 17h. 17h Dakar fa day fekk ñu évacuer malade yi àndal. parce que ñi fi damm dafa bari. ñi fi damm dafa bari ñi nga xam ne dañoo am ay gaañ nañ leen ci bët. benn ci man gaañ nañ leen kenn gi sax ma nga départ jëm Dakar nii. parce que dafa sonn ba nga xam ne wóorul. ñeneen ñi ci des ñi ngi ci hôpitalu Daaru bi ñii ñi ngi taxaw di leen xaar pour bu ñu leen normaliser ñu teg leen ci ambulance yi yóbbu leen Dakar loolu lépp nag jëfi Modou Diagne Fada la. Modou Diagne Fada nag nit la koo xam ne politique kenn wérantewul ci Daaru Muxti ne jaral na ko rey doomu aadama ñaar rek la nekk Daaru mooy naan sàngara di tërëf ci mbedd yi naan sàngara di tërëf ci mbedd yi ak rey nit ñi parce que yow Daaru Muxti mënuñu laa topp di la liggéeyal ba nga nekk maire fii nekk député fii nekk ministre bu ne nekk fi DC bu nekk lépp ci ndoddul waa Daaru nga ne waa Daaru Muxti amuñu droit ñoom bëgg keneen ku dul yow malgré que yow dañoo jàppoon ne taalibe borom Daaru nga bi ñu demee ba xam ne politique moo la gënal borom Daaru politique la gënal Sëñ Tuubaa politique la gënal lépp lañ la fi ne ñukk ànd ak seen meneen mbokkum taalibe nga ne leen du fi amee di nga xam ba xam yow yaa moom nit ñi wala moomoo nit ñi da nga doon laal nag tey laal nga laalaake barke alxuraanu karim sa carrière politique fii lay jeexee Diagne Fada billaahi wallaahi tallaahi dinaa la nokk ci kaso bi te danañ ko jëflante